jëf mbokk yi ñoo ngi fii tey ci Ngadiaga ñu tax fekk ki nga xamante ni mooy communicateur traditionnel bu mag boobu nga xamante ni moom la ñuy wax Mor Yandé Mbaye di géwél bu mag xam li nga xamante ni tabarkàlla fii ci tund wi lépp lu fi am ci wàllu buur nga xamante ni maam yi fi nekkoon ak garmi yi fi nekkoon ak jàmbaar yi fi nekkoon moom daf leen a maîtriser tey nag ñu ñëw fi ànd ak sunu sëriñ Pape Gadiaga waaye ñu fekk ko fi ñu ne duñ def dara te waxtaanu ñoo ngi ma pare Mor Yandé ñu ngi lay ziar. waaw jërëjëf maa ngi leen di nuyu. nuyoo bi gën a màgg ci nuyoo yi kontaan lool ci seen teewaay ci nuyoo bi nag ma ci jiital sama sëriñ sama xarit sama mbokk sëñ Pape Aline Gadiaga yéen ñu ma saf ngeen ñu ma bokkoo ngeen ndax sëñ Pape Aline Gadiaga sama mbokk sama xarit sama sëriña ñu koy ñaanal waajuram mu fi wuutu yal na ko sutu fan te barke bi des ci moom yal na nu yàgg a jiite nu yàgg a topp ci ginnaawam. sëñ Pape Gadiaga yàlla bu mu juum yàlla bu mu juubu yàlla bu mu fakkasalu yàlla na ko yàlla def muy mag kontaan naa lool nag ci li ngeen may laaj bi ngeen may laaj léegi ci buur yooyu ngeen di laaj loolu moom mu doon lu yàgg Baye Ablaye Diagne ca korosement gu njaan moom wax ni ma ab sëriñ day laal ci ceddo nee na sëriñ bu laalul ci ceddo sëriñ ju du saf xorom sëriñ bi ab ragal lay doon boo ko dénkee mu lekk ko boo ko attiloo mu gag boo ko xuppee mu daw loolu dalul saa waa ji yu ko faali biri ma njéeme mi ci mbaylaar buur war a laan ba sëriñ bi jàmbal ma la be ndeene mbere mi ci fitali ci saambe nga ne ab sëriñ bu raxul ceddo sëriñ bu laalu ci ceddo sëriñ gu du saf xorom sëriñ bi ab ragal lay doon boo ko dénkee mu lekk ko boo ko attiloo mu gag boo ko xuppee mu daw loolu dalul saa waa ji Abdou Xëy Ndour waajuram bu ñëwaatan nee mu def rek lay def du sensé toogaayam du bank ay tànkam du defaraat ay waxam Roqee Aram Ndour ak Sini Ñang Aram Ndour ak Gayka Aram Ndour ak maa jigéen Aram Ndour ak Njéeme Aram Ndour ak Masaar Aram Ndour nag leel jaw jëruñ nga saan jonga ba ci leen daa daan ma sa tamit ci den lat jaañ bàyyi ma ngi mbay naax maa sey Fatim Njaabe diggan ma jóppal sëñ Pape Aline Gadiaga maamam dañewul mbul fandewul sugeer abul wàllee buy tukki day war jàkkeer ak jaam bu koy taalal saa waa jaa nga ne sang ndox ma dalay tooy sang ndox ma dalay tooy wax naa ko barki démb sëñ Moussa bi ñu indi xari ma ne ko doon maasaar ci lekk ñadd bi yomb na waaye doon ko ci yóbbu ngaax yi ca teeru ba jafe te saa waa ji moom yóbbu na ngaax yi ca teeru bi yàlla na ko yàlla def muy mag ma kontaan lool li ngeen may laaj léegi moom mais ak bàyyaat ma mais kere bi nga xamante ni Birame Fatma day dem Njoob calaw njuugu pend fari déggen bàyyi maami bàyyaat ma mais la àndal fekki Bakar Gadiaga maami Pape Gadiaga ba mu ko fekkee ndoob loolu moo waral seen dëkku Ngadiaga gii Gadiaga mu ni faal mu ni nun de dañu am bataay Njoob bëgg nga ñaan la mu ne xanaa ma ñaan ci yàlla ba mu ñaanee ci yàlla ñu dem Njoob gañ ba ñu ñëwee yàlla dogal na booba réew mii xaalis amu fi suuf moo fi am muy tool yi ñuy bay akuk jur waaye xaalis amul ñu delluwaat Birima Bakar Gadiaga fekk ko waat ngi gis ni ko dañoo bëgg nga wax luñ lay xore mu ni lu ngeen ma jox baax na mu ni kon nañ la daggal ci suuf si ngi gis calaw njóogu pend fari digéen ni ko la ngeen ma daggalan ca njanjaar lew wa ca njanjaar nga daggalan ma ci naa ko ci jox ñu ñëw njanjaar la woon ba pëleen fii nu toog nii maami Pape Gadiaga ko moomoon maam Bakar Gadiaga pëleen boo xoolee dëkk bi di nga ko seen nii léegi bi nga xamante ni maam Ali Kumba Gadiaga mi ñu ko duppee mi jur Abdou Roqee Ndour waajuram jàngi na ba jël téere ni dama bëgg fu ma tuure sama ñaq ak fu ma jaamoo yàlla ñu ne ko demal seeti lew wa ca njanjaar mooy lew wi mu waral seen dëkk fi mu doon nit ku baax nag nit ku juboo ay bokkam jataayu nag fa mag ñi jataayoon ba mag ñi nekkatuñu muy mag ñi yàlla na yàgg sëñ Pape Gadiaga nu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla yàggal ko yàlla na ko yàlla def muy mag yéen lii seen télé bi yàlla na doon télé yàlla na ngeen ci avancé ñu ngi la koy ñaanal ci barke sëñ Babacar Si mooy Pape Gadiaga naka la ay way juram def maanaam Pape maamam yi dëkk Ngadiaga seen relation ak waa tund wii nii ñi nga xamante ni mooy dëkk yi wër leen bi ñuy ñëw fii booba réew mi melul nii ay ceddoo fi dëkkan maam Ali Kumba Gadiaga nii mu def di bay nii tool bu mu mës a bay waa tund wi dañ koy ruur booba ay ceddoo fi dëkkan waaye moom mii maamam bi mu ñëwee moo far paxi wu rëy yi toj gënni tuxukaay yi bi muy ñëw fii booba diine tumuranke na fii lool waaye mu samp rek di yóbbu maam ñoom par kenn rek di yóbbu par kenn rek maam njoogu dëxin la jëkk a yóbbu ci maam El Hadj Malick Diacksaaw
di ko bennookaay mag ñoo ñëpp mën naa lim suñuy maam lañu par kenn ba ñëpp mu wulli réew mi yàlla dogal na bi mu fi jógee taawam remplacé ko muy sëñ Alaaji Gajaga di doxal comme ni mu doon doxalee di doxal tund wépp ànd ak moom bi mu fi jógee Baye Tidiane Gajaga rakkam remplacé ko di doxal comme ni ko mu doxalee ànd ak mag ñi ñuy doxal di doxal ba mu fi jógee waajuram mu baaxoo nag Baye Abdou Gajaga ñëw nag Dambey lépp ànd ki bokkam moom ndeyam daa dëkk Battal suñu dëkk Roqee Aram Ndour mi wax nii ak Sini Ñang Aram Ndour ak Gayka Aram Ndour ak maa jigéen Aram Ndour ak Njéeme Aram Ndour ak Masaar Aram Ndour tey boo génne woon ñii ay sëtam ci tool bi mu jeex ñooñu mu tudd soo génne woon seeni sët ci tool bi mu jeex. parce que man diggante Pape Gadiaga ak Battal parce que man dama gis Pape Gadiaga am na fu ne taalibe mais diggante Pape Gadiaga ak Battal daal dafa mel ni am na lu dox seen diggante. Pape Gadiaga daa dëkk Battal cëriñ gi door a ñëw ay bokkam rek la nekkal ci tool bi mën naa la ko limal ëpp nañu fanweeri nit yoo xamante ni seen maam yee bokk bu ma la ko limaleen wala ma wax ñëpp sax wala ma wax sax ñëpp fii ñëpp ay bokkam lañ. ñëpp ay bokkam lañu. bu mu ñëwee nag waajuru mu baax wa Dambey loolu lépp Baye Abdou Gadiaga xamul naaj na xamul tàng na xamul mi ngi taw xamul guddi na lu waay soxla ci tund yi mi ngi fi benn suur dañuy waxtaan mu giñal ma ci ni ma barke sëñ Babacar Si Baye Abdou Gadiaga wax ma ko ni ma moom sëñ tund yi ak xaaxaam dafa jam nit te su ma sama wërsëg toll woon bu ma xëyee balaa nit a xëy ma jox ko dépasse bu mu toggal ay waa këram moom waajuram wax na ma ko moom mais nag def na ko moom malaakam soxla yaa ngi ne sëñ Pape Aline Gadiaga moo ay ci ordonnance ci nun ñii moo ay ci ngénte moo ay ci dëj moo ay ci juma moo ay ci ku tumuranke moo ay ci tabaski yi ay ci ku rafle moom mii wax naa ko kere ca gàmmu ga ni ko boo tëjën buntu bii nii samay dàll bu ñu dem ak samay mbaxana ak samay yëre ñu bari yaramu ne la ñu ñibbi barke yeneen ci bi loo xamante ni sëriñ taalibi war na ko defal sëriñ moom mi mën a koy defal yàlla na yàlla yàggal ko yokk wërsëgam léegi ma dagg ko foofu rek ba nu delluwaat ci moom waaw ñu ngi lay sant bu baax yugo faali birima njéeme ma ca mbay laal buuru wala laan ba sëriñ jàmbal ma lobe ndeene mbéri mi ci fital yi ci sambe sang ndox ma dalay tooy bala ngaa doon maasaar da ngaa attan ngaax yi te moom mi attan na ngaax yi jërëjëf mbokk yi dégg ngeen ko mu ngi noonu tey nag Pape Moussa Diop borom PMC ak Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV ñoo ñëw fii ci tool yi Gadiaga yi daje fekk garmi bu mag koo xamante ni communicateur traditionnel bu mag la te xam ngeen PMC xam ngeen Ndokh TV fu ñu fekk loo xamante ni day jëriñ réew mi ñu wan leen ko kii la ñu gis tey bu subaa incha allah dinañ leen indil kenn sëriñ ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm jërëjëf merci beaucoup